Assalamualaikum Sénégalais ñi sétal ci réew ak ci bitim réew ñoy ñëri ñëp ñi sétal di nuyu président ñitum réew bi ak di nuyu ki nga xamné moy ministre transport aérien ak di nuyu ki nga xamné moy directeur AIBD waaw lool nak soko déggé dañu njabot ñi nga xamné ñom ñoy njabot di aéroport ñi nga xamné ñu doon liggéey ci aéroport manam doon ay porteur waaw ñu gën ko xam ci recycleur am ay jafé-jafé nak jafé-jafé yi am moy ñi ko tek moy ñi nga xamantene moy suñu kilifa waaw ñogoto ñu diñu liggéey lo fi nga xamantene mo nekkon global na solo ko déggé moy ñepp ñi nga xamantene ñom ñoo yor lepp li nga xamantene mom moy yoro publicité ci aéroport bi ak lepp li nga xamantene ñom ñoo yor chari woy ñun nak fofu lañ doon liggéey ñu arrêté won ñun nak depuis covid bi dugusé lañu tok waxtaan nga covid bi dé ñoo na aéroport légui yeen dañuy tej aéroport bi da ngay ñit tok négaliku ba nga xamantene tiji war nañ ngeen ñëwaat jëlaat seen liggéey lolu nak ñu tok di xaar ci ki nga xamantene kilifa la ki nga xamantene dafa yor ay njabot ñu tok pendant 2 ans 3 ans gisuñ dara han fay ñu même fo covid bi nga xamantene président la république da ko égati won jox ko entreprise muy public privé gisuñ ci dara mu doon lo xamne dafa metti fu ne nak jojju nañ ko kilifa bu nekk gi nañ ci buntu pour mu wax ci lolu mais buñ dem biñu faalé mu doon la xamne ñu koy metti lu di wax nak ki xamantene moy suñu kilifa Ali Mané message bi yow ya ko mom ñi tok ni ay njabot lañ ñi tok ni ay kilifa lañ té nam bi nga xamantene 2017 ay ko buñ dijé ñom ñoy ñi nga xamantene ñoy ñoon jëk ak di sérgo di liggéey ci condition bu metti nga xamné ay rapport pour nga gis son dox mën na sax amul pour nga gis fo lo lek amul ay mburu lañ doon duggal suñu sax ay ciéré ah suñu posé ñu jël lool def ci méw xewlu ñukoy jaayante bé fu mu tonni ay rapport ma sha Allah ñu ngi xalaat ay op aérien kon ni ñaan ngelaway ñi nga delawat leen seen bërepp liggéey kay té condition ay ñu doon def ñu changer ko parce que tamit di liggéey so xé di nga tek 24 heures ci aéroport bi di ko liggéey metti na bala nga jox sa salaire wér dina té bi am le 20 ngay dooga fébu condition pour liggéey transport amul transport da ngay dugg ci bus yi da nga dem dëkk yi xëy di nga tok 3 heures de temps pour égg AIBD mu doon lo xamné metti na di wo nak njiti réew mi président Macky Sall ah dañuy wax né da xeyu ndaw yi xey ndaw jé mo nek ni do jël ndaw liggéey loko pendant 2 ans mu xey lu am ben musiba bu dugg ci deug bi rek nga jaar non ré ko vraiment lolou du bilan suñu deug bilan xeyu ndaw yi ndaw da nga wara jël def ko formé ko ba paré joxol xey nam wa AIBD formé nañu ndax AIBD ku ko dugg bala ngay am bat da ngay am contrat d'abord ñu formé la bañ xamné yow mi war nga mëna liggéey aéroport ñepp na am formation ko gis ci am na formation AIBD formé la en opportunité jox la bat yi ngay soga am manam mëna liggéey ci aéroport bi kon donc ñun dañu valable té di wax na nak alémané ñun vraiment suñ place du bagui jaxlé suñ place du nek ci bèn yi di conté porte lamp yi suñ place moy AIBD bo nga xamné bu do dara ñu ñoko jaayante tay bay ñé ma sha Allah ndax fu tonni suñ liggéey ñu xamone nañ ko dé ñu ko doon def ñu jaara yoon ba gaay yi bis d'accord ndax xam nañ né porteur wala recycleur aéroport mo doon bërepp bo xamné mom moy bundu Sénégal soy dugg ci ñun ñolay ter ñun porteur ñolay ñew dalal la récupérer say valise yobu la ba parking nga jël soxto ñibi ci jamm soy del wat tamit ñun ñolay accueil yi départ ah bu nga la ba nga enregistrer ba nga dem ci jamm kon ñoñu nonu war yo le sagalé wa do nga dal kep ko xamné dal ya nga nek aéroport di wo wa las wa 2AS kep kuy kilifa ñu wax ci point bi président bu bes bi nak docteur bu bes bi AIBD li ni Ablaye Dieng monsieur Ablaye Dieng docteur ñu lay lancer appel point bi ñu lay ñaan nga wax ci moy cas bi nga xamné mom mo jëk téggu ci sa table nga recevoir ñu ak condition yi xam ñoko doon liggéey nam amana bobu sax mu nañ aéroport privé la won légui ñu ngi plus de gouvernement ndax jéego yu mu def tay
ba loolu yëpp bor yi mu fete côté ba nga xam ne léegi Sénégal moom moom aéroport moo tegu si loxoom. Kon donc tey ñun loolu su fierté la ndax combat boobu ñun ñoo ko combat tey. Kon donc dañ leen di ñaan képp dégg message bi ñu wax si loolu di wax Sénégal ñu leen bidim réew doomi sénégalais yaa ngi ñii di sonn vraiment mu doon loo xam ne métti na parce que tamit dañuy ne covid bi naan covid ñëwoon na mais amoon ñun amu ñu liggéey aéroport amoon nañ solution mais dañu déglu wuloon parce que suñu amoon suñu déglu woon amaat na duñu raje ak ñen parce que même nombre de personnes yu fa fekkoon suñu waxtaanoon ci biir ñii dañuy liggéey une semaine ñeneen liggéey une semaine NCS de suite pour si ne am loo mun a fort yóbbu sa njaboot mais defuñ ko dañuy jël ñëpp bale leen ne yéen ñu dëkk Dakar comme léegi dañu tëj circulation bi da ngeen di toog bi ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk jam ñaari ak jas ñoom ñoo am droit liggéey si aéroport loolu la ñu gëm noo ñoom ñu ba tey ñoom ñoo nekk foofu ak ñi nga xamante ne dañ leen recruté pour ñu jël suñu place kenn ñu leen liggéeyloo 24 heures loo xam ne ñaar nit ñoo ko doon liggéey ñu liggéeyloo ko kenn bu doon loo xam ne si Sénégal lii di fi xew nii man dama jàpp ne président Macky Sall yëgu ko dama jàpp ne Marème Faye yëgu ko dama jàpp ne kilifa yi réew yi yëguñ ko lu mel ni aéroport ba ñuy xalaat ne aéroport ëpp aérien may jaar di félicité si loolu te waaw seen i félicité vraiment ñi nga xam ne daal ñoom ñoo ngal aéroport seen liggéey si rafet na kon donc dañ suuraale point bi dugal ko loolu ba gars yi mun na delluwaat seen barab liggéey gars yi te condition yi ñeen teg ñu teggi ko parce que su fay delluwaat war nañu am auto transport heure yi ñuy liggéey war nañu doon ñëw war nañu ko wàññi salaire yi muy ñëw weer deewee mu ñëw gars yi jot ko te salaire su ko mënee yokk tamit ñu yokk ko parce que tamit saa yi liggéey 24 heures si 24 ak aéroport lu métti ngay fanaan vraiment weer su deewee balaa ngay jot sa salaire sax fu ne di ko dugg di laqatu di lepp ba nga xamante ne soo jëlee salaire bi dootoo dese di dara waaw loolu mooy daal li nga xamante ne moom lay ñaan tamit képp si mun intervention mu def si loolu di jaajëfal ñëpp ak ñi. Aliment lan la si mbir mi. Aliment moom moo moom entreprise global AIBD bi ngay dégg moom moo ko moom mooy ki nga xamante ne honorable député la moom moo ñu jël utal ñu defal ñu contrat bu la nekk AIBD ñu defal ñu bas ñu koy liggéeyal liggéey bu mucc ayib waaw léegi nag bi nga xamante ne feebar bi ñëw na dañu tëj aéroport bi ñu ko tëjee ñu ne fu mu toll nii la aéroport bi dañ koy tëj kon donc kenn bu mu fi ñëwatu da ngeen di toog ba ngeen dégg nouvelle nu ngay waxee waaw jusqu' à nouvelle ordre ngay ñëw bi ñu tijee aéroport bi nag toog nañu depuis 3 ans kenn ne ñu allo ñëw leen liggéey si pourtant amna ñu fay liggéey loolu la ñu xoolal. D' accord mën nañoo xam nombre bi nga xam ne moom moo fi nekkoon nombre bi ñu rajee. Nombre bu ne dem nañ ba ay 50 ba ay 60 am na ñoo xam ne sax ñoom demoon nañ wax dañu dañuy jël gaal ndax découragé. Waaw ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si village doo xoolee aéroport vraiment ñi nga xam ne ñoo nekk si région yi di ñëw bëri na njaboot daal mais dañu découragé ba fu mu toll nii doy na tey dëgg instant bi nii lan ngeen bëgg ak alumane bi nga xam ne moom ngeen di joxe baaraam tuuma ndax boobu ba léegi liggéeyu leen lan ngeen di xaar ci tey état bi pour ñu réglé su ci. Bugguñ dara lu dul liggéey ndaw Sénégal liggéey la soxla parce que xam nañ liggéey bi dafa liggéey pour nga am sax mooy problème suñ góorgóorloo nag ba def premier pas nga la waay nañu delluwaat suñu bërëb liggéey gars yi te suñ fa delluwaat tamit condition yi ñu changé ko ngir yàlla ndax aéroport gis ngeen léegi nu mu avancé nañu ko changé parce que tamit sàcc ñu defuñ dara fu mu toll nii 100% soo demoon nit ñii très bien mention très bien lañ lay gars yi di wax. D' accord est ce que diggante boobu ak tey entré ngeen en contact ak Aliou Mané. Nangu wuñ ñoo jël contact dëgg li ma la wax képp koo xam ne ponkal nga dañu am rapport ak Aliou Mané yóbbante nañ la sa dañuy ne non booy naa leen woo booy amul problème dañ teg si waat nañ teg si waat mais dañ teg si waat ba kañ ñee ngi fàq di ñibbi ñee ngi fàq di décourage di ci waaj a jëli gaal gi ñii seen njaboot mooy loolu yéen a ma gën a xam ku toog ay yor ay njaboot war leen war lañ jox lu lekk man gis naa kenn boo xam ne dafa toog doon liggéey aéroport ñu arrêté ko dafa xëy benn jour amul lu mu jox njabootam doomi ne ko yaay papa xanaa duñ léegi dafa mujj di jooy woo ma téléphone amul loolu daw na yaram si Sénégal bi nga xam ne mu ngi noonu. D' accord tey ay marché ay marché yu fonk ngeen rek gannaaw combat bi boo defee muy saafara ana yan jéego ngeen fas yéene tegaat. dégg ma ma ne tey ay marché yu fonk ngeen indi. waaw combat bi saafaawu ana yan tànk ngeen. non di premier pas bi la. premier pas bi la xam nga dañ koy yaatal media yaa ngi bëri na xam nga lii rek doy mais nañ suñ sañee media yi dañuy woo laaj ay question su boobaa di ngeen xam loo xam ne xamul leen ko woon fu mu toll nii dañuy daa fees lii lu mu ndax lii mooy bu ñu woon def parce que aéroport dafa doon lu xaw a sensible mais dañu fu ñu woote du ñu jot koo woo du la jot koo woo du la jël te am na ñoo xam ne ñoom ñoo ne sa service ñoo fa nekk alimenté. d' accord ñoom ñu liggéeyul. ana lan ngay wax naan benn yi dafa fees
amna lo xam dafa nek ci biir bi ci ñu tay dañ ko ragal lo xam deug mais non ko xamne sa way dañu liggey sans dañu liggey reis ci bopam bu ene bobu nek de dara ndoxu na sa du ko fa am lek du ko am mo do def lek am sagam ciere han mew suppose mu dem lek ko han ba tay ara boy bu do ne koku soko ne sa way amul ci xolam day jeex su xolé ara ko mané su xolé kenn ko xamne ni su xolam moy jeex la yaakaar mo tass te vraiment rew mu fu tolé dañ wax senegal emergent mais president dañ lay ñaan ngir yalla li ni ñu xolaat ko contrat yi ñi joxe ni nañ ko xolaat te dañ ñi am ño xamne ñi superviser ñi xamne ñom lañu liguer lo tamis loy do war fatte ñu ci wa man la colibas wa nek fi ni geñu way nek agent wa nek agent nek kon agent ay bd ci man structure sayo ci sayo yi compteur nak global global wa global kessel wa global com wa ali mane